tey nag jataay bi du bokk ak jataay bi nasaraan yi ndax samay kilifa ñoo fi toog di leen ziar bu baax di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér naka noonu tamit xalifa général des Baye Fall di ziar Mame Ibra Fall moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha naka noonu tamit sëñ Daam di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool di jël ziar bi di ko teg seen loxo ngeen jàlleel ñu ko ci kilifa yi fi teew yëpp di wax ne ñu ngi jégalu bu baax nag kàddu yi ñu yëkkati seen kanam ndax ñun moom seen i dong rek lañ di gën a santaat borom Touba bu baax di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall ñun nag dañoo doon ay dongo nekk ci dëkki nasaraan ya saa borom dimbale ñu nag ba biñ fa àggee ba jàng ci ñoom njàng ñu xalaat ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami alwara yaa hadin rada ba ko Sëñ Tuubaa di wax ñun ñi kese taxuñ woon ñun ñi xam ne ñoo ne aslamtu nafsi waaye ñëpp a taxoon ndax koo xam ne dane gàncax gi ak mbindeef yi ak njanaaw yi kooku kon xam nañ ne nasaraan yee ñu nekkal ñoom ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu war a doon léegi nag ñu sàkk woon ci jooja jamono di yaatal mbindam sëriñ bi ñu tàmbali woon ko di ci bind ba saa borom def nag ñu defoon ci ñaari livre benn bi ci mujj nag maanaam ñu doon ci wax jaar-jaaru sëriñ bi mu demoon ba kooko ñu naan Papa Francesco te mu jiite Vatican ba mu woolu ñu dalal ñu fa ñu waxtaan ak moom ci lu toll waxtu ak genn wàll ba saa borom def bis boobee sax la sàkku si ñun ñu toog fa di liggéey ak moom waroon ñoo jox li ñu naan passeport Vatican waroon ñoo defar li ñu naan contrat indéterminé xam ne si ñuy sët sax bu boobaa alalu àdduna dootuñ ko jooyati waaye Sëñ Tuubaa ba fi Sëñ Mamoor Anta Sali bàyyi ko ñu koy wax mu ji buur ya xaalu li yar kan jooju lañ jëfandikoo moo tax ñu gàntal loola daal di xalaat ne maam Cheikh Ibrahima Fall tamit dafa jaayante léppam jox ko sëriñ bi moo tax mu am lu kenn amul ñun nag si loolu lañ tënku ba tax ñu gàntal ko loolu mu mébétoon si ñun teguñ ca ñetti fan sa lañ fal loolu ñu naan training assistance parlement européen ba tey kañ naan Ursula von der Leyen di président union européen fu mu toogee ñu toogandoo ak moom di ko sante borom Touba bu baax ñun nag dañ di ay donga nekk sa dëkk boobee waaye Sëriñ Touba dañoo dimbali ba tey cofeel gi ñu am si ñun néew na fu ñuy waxtaanee te ñeent fukki nit duñ fa teew bu yàggul kese lañ ñu woo fañ naan Sénat bu Italie ñu yóbbu woon fa lenn lu si jaar-jaari sëriñ bi muy tukki ba ak gannaaw tukki ba ba ñañ dajeeloon ñu doon ñi xam ne dañoo doon nooni diine lislaam ñi xam ne seen ab xeex yépp du benn xeex lu dul nasxaat lislaam jataay boobee de saa borom dimbale nañu ci ndimbalul Sëriñ Tuubaa ba bañ noppee ñoom seen jëmmi bopp dañ ñoo jox loxo ba wooluwaat ñu ne ñu bu fekkee lii mooy diine lislaam kon de ñun ñuy sax ay jullit lañ demoon nañ ci benn bërëb doon waxtaanee ba tudd 7 tonnes 500 yi te Sëñ Tuubaa bind na lu ëpp loolu ndax historique yi rek ñoo wax ne 7 tonnes 500 waaye sëñ bi am na loo xam ne da ko bind jàmb ko naan am na loo xam ne da ko bind gas ko suul bañ waxee 7 tonnes 500 yooyu bëri na ñu fa bàyyi ko doon ay nasaraan jël seeni vol ñëw fii Daaray Kaamil doon ko gëstu biñ ñëwaatee dañ ñeme Ibrahima de lu weesu loolu gis nañ ko fa bëri na ñoo xam ne tamit buñ waxee ba noppi dañuy dem gëstu waaye buñ gëstoo ba noppi dañ ñaan ñun de bëgg nañoo dugg fa ngeen nekk noonu la ñuy jaaree ba dooni jullit jaaree ko si yoon yii di muridullahi bu may waxtaan nag si Serigne Touba du ma jëfandikoo ay karaama lenn laay jëfandikoo ndax Serigne Touba dane karaamati xattu yaddi te Serigne Touba day koo xam ne ñun ñii nekk Sénégal sax xamuñ ko lu waral loolu moo di que ne bu ñuy wax si Serigne Touba ñun dañuy wax ci ay karaamaam muy sëriñ bi te nañ bàyyi di waxtaanee jëmmi sëriñ bi tey waxtaanee kan mooy sëriñ bi kan mooy sëriñ bi moo di dane 7 tonnes 500 la bind Sëñ Tuubaa daa xamoon lay ñëw ëllëg ndax intelligence artificielle ba muy wax karaamati xattu yeddi jamono boobu noonu xamuñ woon sax ne bis dana ñëw ba Elon Musk créé lii naan intelligence artificielle tey mën nañoo créer machine buy daw si ndox tey mën nañoo tegal nit machine muy dox si ndox bañ na ko ba sax dañuy def fiche ci cerveau doomu aadama ba tax tey muy mel ne ordinateur buy fonctionné te bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa dane ay karamaam mooy julli si géej gi wala ay karamaam mooy joxoñ gaynde ga mu tàkk wala ay karamaam mooy boulangerie bañ ko dugaloon kon tey ñun murid dañu am gàcc ndax kon ñu weddil ñu suñu waajooja waaye karaamati xattu yeddi kenn mënu koo weddeti ci kaw suuf kon di gën a santaat borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul
sëñ Tuubaa daa xam ba xam li ñëwagul daa xam présent passé ak futur. Io lo dico in italiano, grazie sia Ahmadou Bamba Khadim Rassoul e grazie ngalama Mam Cheikh Ibrahima Fall. Prima di tutto, innanzitutto volevo dire solo due cose e poi finisco. maa ngi ko doon wax sànq sëñ Daam sama livre bi xam ne moom laa war a publier bu ma delloo nii si sama yoon wii nii maa ngi ko tëbbee si tomb bi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi damaa jël benn tomb boo xam ne Maam Cheikh da koy kii te sëñ Aline Badara li tax tey ma ñëw fii parce que ñoom damay inspiré wu si ñoom bu baax a baax mook sëñ Modou Mamoun ak sëñ Aline Badara tomb boobu lu mooy maanaam bis bi xam ne Ndar dafa demoon gane ji sol laxasaay bu xaw a doye dal Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee si daara jooju mu demoon dañ koo xaw a doye dal beneen bés mu ñëwaat fa solaat laxasaay bu xaw a àdduna wu maanaam si misaal ba mu ñëwee ñu dalal ko ba berneel ko waaye bañ ko tegalee ñam wa dafa jël ñam woowu di ko wàlli di ko def si laxasaay di leen wan ne leen jëmmi doomu aadama moo ëpp solo ak laxasaay bi ma ko joxee benn nasaraan ñetti xët laa ko def dana ma kii xanaa si géejog philosophie fa la tëmbee kon ñun damay wax ne ñun waa Sénégal danañ am gàcc te gàcc googu man Ibrahima incha allah dinaa leen ko teg la ko waral wax naa ko ministre de l'éducation bu yàggul bi mu ma wooyee bis dana ñëw nasaraan yooyee te ñu ngi koy def ndax samay livre mi ngi dugg seen système éducation ndax bari na enseignement religion yoo xam ne ñu ngi ko fay dugal te waxuma si loolu sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall ba noppi tamit di xeexal maanaam li ñu naan àq ak yelleefu doomu aadama yi muy suñ mbokki immigré yi nekk foofu livre boobu tey maanaam ñoom ñu koy jël di ko jëfandikoo te ñun suñ jëmmi bopp xamuñ liñ am ba tax ñuy dem di wàlliyaan loo xam ne du ñu mën a jariñ fii te du ñu jariñ fële ñoom nag dañoo seexlu loolu ba tax tey ñun buñ demee ñu ñuy toog di ñu déglu may ñu nopp te buñ noppee loolu ñu leen wax ñu jël ko di ko jariñoo. Io voglio ringraziare prima di tutto Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul e dico grazie Mam Cheikh Ibrahima Fall. Oggi sono qui a Touba sul fatto che sono qui perché oggi è giornata che ringraziano Mam Cheikh Ibrahima Fall sul fatto che Jazbul Murid ha fatto 10 anni di lavoro che ha raccontato tutta la storia di Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul che io ho sempre raccontato in Europa, quel leader che ha lottato senza la violenza, quel leader che è andato a Gabon, Mayomba e Libreville, ha fatto 7 anni in carcere e 7 mesi, quello che è tornato in Senegal, che ha perdonato i suoi nemici, è un esempio mondiale su religione. Cheikh Ahmadou Bamba è un esempio, non è come gli altri, in Europa parlano di Gandhi e Nelson Mandela, ma loro hanno usato la violenza. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul non ha mai usato la violenza. Grazie Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. jërëjëf Ibrahim. waaw